من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخدمه وسلم تسليما dafa mel ni wax ji rek lépp mat na bi Abdou Samad waxee aw askan boo ca bokkee sa borom dugal ca borom xam-xam jox ko ku amum xel laaw la ca bu waxee rek doy na comme ni ko Serigne Moustapha waxee woon askan bu Banu Balla moo xewle muy jotaay bii di bés bii ndax day naan Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ibnu Cheikh Souhaïb ibnu Khadimu Rasul boo jëlee ni ibnu Mouhamed ibnu Habiballah nga ni Ahmadul Makhtar ibnu Seydil Mokhtar ibnu Ibrahim ibnu Mouhamed ibnu Habiballah kon Banu Balla am li wér nag ci wér mooy Serigne Cheikh jataay bi rafet na yàlla yàgg man nag mënuma laa fay ndax Fati Awa Balla ak Cheikh Awa Balla bokk lu ndey ak baay soxna say jaxate amal na boppam ci Cheikh Souhaïbou sunu moom sunu yaakaar dina nga la xar no dañu bitim réew nga jox sa tëll bi yëpp ndigal ni ku ma gis ko ne na ma jàppe ne yow loolu ak yaata laa bu baax waaye Cheikh nanu Sëriñ Tuubaa seexal na ko Cheikh bii suwul mbooloo kër yaati daara ñun ñëpp la ko Sëriñ Tuubaa defal kon loolu ak yàggale laa bu yaatal rek mu rafetal loolu waaye dara doon ko rëy mooy li ma waxal Serigne Moustapha Ba su bëgg nañu ci Porokhane tamit bañ jafe jeex tamit ci dara jaay ci gën a jafe kon da ngaa tax rek ci sa dara ji waaye Serigne bi man xam kenn Cheikh Ahmadou Bamba ñun muy du lay ñu war leen Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëkk def yii may lim la tàmbali ci aadama ba fii ne te dootuñu ko dégg man li man ci yàlla kenn taxat ma du ko daj te mënoon koo bañ a daj ci yàlla te bëgg suñ taw see a tax mu man li man defar doomi bàyyi ci Serigne Bamba la jëkk ca la yem mustaam man li man ci yàlla defar doomam ba mu yem ak doomi jàmbur ci Cheikh Ahmadou Bamba la jëkk ca la yem ci misaal ko defar na la Serigne Touba bu jëkkee loolu wóor na dina bépp waxiinu man li man defar sa doom yemale ko doomi jàmbur mooy seex bu fi nekk te sëntoo Mbàkke la la topp ba ci Abdoulaye Dioufum Thierno Diouf laa mbay sëñ Aliou Diouf laa mbay mii toog doy na ci jataay la nekk këram moo ni ci sunu kër yëpp doon sëñ Tuubaa rek ko ma kon li ci des moo di ni nan fas yéene nag delloo sëriñ bi ñukkal nañ waa këram nan raxas sunu dënn yi yéeneente barkeem bi yaatalante ko te barab bu ne lan fa def boo bëggee doon sang yéene ko fa bu fekkee ba ngaa doon sor léebalum sëñ bi dara defuñu ko dara yàlla na may taw fee rek mu ànd ak moom waaye wallahi adim wa rabbul kaaba li sëñ bi defal defuñu ko ko ñaan dara ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon nan doon ay gor barab bu ne lan fa def nga yéene ko fa kenn ku ne nga raxas sa dënn boote burus amal nga yéene ko muy posé mu war loolu moo di kenn ndax àjjana yaa na lool te bu su borom yi bëgg nu ñëpp ca la nu jëm kon addina wut dama teraanga boo xam ne war nga ko siin ci mbaa ci kër sa xol ci sànn ak c'est pas normal kon nag sëriñ bi arab def ne xeerul kalaam maa xalla ma dal maa ngi gërëm tey sant tey ñaan sa bés bii ak mbooloo mi ak waa kër Serigne Touba yi fi nekk yëpp liñ bëgg yàlla na ko yàlla defal àddina ak àllaaxira Serigne Abdou Samad wax nga fi lu fi jafe lu néew ci kër da lu rek war a am ci kër koo xam sa juddu xam ne nga mel ak nga jànge fa kàddu kër Serigne Souhaïbou képp tàmbalee ci Abdou Lahad meetoo ba ci Fallu ba ci say rat ni benn tànk ngeen benn takk ngeen tagg li nga tagg seex fii te muy dëgg ci yow war dëgg ko man te bul woon dëgg doo ko wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu rabbul kaaba man lu ma am lu ne moom lay yaakaar 1935 la sëñ Mourou Moussa yóbbu sama kër maam mu bokk sama ndey bàyyi lu ne sëñ Saliou la yaakaar man mii moom lañ ma ko njëkk a jox 1944
yàlla dogal jëlal lu ma saa bay jël sunu 1945 ma jàngal Alxuraan loolu te ma yaroo ci moom dem naa ba bayti lay xaram gis naa wii muy liggéey ci jumaa jii di naalu Sëriñ Tuubaa di néegu yàlla bi ma ñaan suñu borom foofu ni yàlla na koy atam may mu àggale liggéey ba mu àgg nañ ko bëgg ndax sëñ Saaliwu liggéeykat la yoonu murit day dund ci jëf te dundul ci wax moo tax sëñ Saaliwu di jëf te du wax yoon bu dul sunu woo mbam la ko yor ni politique ko sala هبلي كون قلمي بشارة المقدم واكتب به